مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حباب الانصرام سل بتل من على من دعيا بساعب القاتم يا من دعيا وآلي وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي ساعب العلامة صل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول سايب البرهان صل وسلم بذوي الأذان بسم الله الخديم بارك مام شيخ إبراهيم فال jërëjëfati Serigne Saliou فتحت باب الشكر في شهر سفر طيب نفس دون در أو سفر أهلا تفضلا بنا سهلا ومرحبا بنا نجيتنا من الحنا بسراك يا 18 safar murid du deñ di waajilaat màggal gi ndaxte day ñëwaat saa bu demee beneen dikkaat yàlla nañ ñu jekkuloo safar asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax waa daara ji di daara yi ëttu waxtaane borom Tuuba borom màggal gi borom lépp ak ñëpp ak fépp ki lépp ñëpp te kenn leen ko ki nga xam ne fu dara nekk moo ko fa def ci tax ku ne di dara Abdul Xataaya ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi di ñaanal as-saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg ci sunu kanam lool te wér ba matale mboolem ay yéeneem ak i naalam ci liggéey bi muy liggéeyal aji màgg ci borom Tuuba naka noonu di ko ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Jimbo Fall moom mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal mboolem bunti kër yi Cheikh si ñëpp di ñaanal sunu kilifa yi ñu yàgg ci sunu kanam lool te wér di jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxol sunu jëwriñ Serigne Saliou Fall ma faatixul bisiri naka noonu Serigne Ibrahima Mbaye mi topp jëwriñ ji ak mboolem ñi ngànk liggéeyub daara ji ñëpp góor ñi ak soxna yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax su ko defee ni leen ko waxe woon léegi rek tey jii di bisub karaamati xattu yët yi xam naa di nekk bis boo xam ni dañ ciy waxtaan ci xaside yi ni fa séenee ñëw rek ngir barkeelu ci ndegam aji mag ji dogal na jëwrin moo ko waroon a def waaye dafa am ngànt xam naa kon ñun dañuy barkeelu rek fa séenee tënk rek ci xaside yi ab tënk fii ak fanweeri minute xëy na ñu mën cee laabirante ak mbokki daara ji ñu bañ a neenal jataay bi su ko defee xaside yi moom day mel ni xam naa waxtaan ci day mel ni mooy waxtaanee aji màgg ji rek lu waaye gàtt-gàtt alliwoo ni ko sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xaadim waxe woon suñ la laajee ci aji màgg ji dafa waxoon ni waxtaan ci sëriñ bi yomb na ndax bépp murit buy dox soo ko laajee ci sëriñ bi war na la caa mën a wax dara noonu yi rek la demee ci xasida yi képp ku nekk ci xasida di ci yëngu di nituk xasida buñ waree waxtaan ci xasida yi ngir nga ñëw waxtaan ci lu yomb la war a doon ci yow ndax xasida yi ñun mooy suñu lépp tey ak ëllëg ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa di faral di waxe xaside yi mooy lépp sëriñ bi waaw kon day mel ni waxtaane xaside yi day duggaat ci biir waxtaane aji màgg ji man nag ni ma ciy waxtaane rek mooy aji màgg ji ak ni mu fonki woon mbindam mii di xaside yi nga xam ne fu mu mës a nekk muy guddi muy bëccëg moo xam muy taw moo xam muy naaj lu man di xew ci xaside yi lay nekk di bind waaw dégg ngeen salaatu sitta bi ma dexi sitta taati batta maati saa yi juróom benn weer yi day julli juróom benn weer yi day tagg lépp mu jël ko jeexal ko ci xaside yi waxee ci nu ne defee ci nu ne am na bis moo wax ni faasat xilaamil yawma bil xayrayni ana nu ngeen koy firee ñu tàmbali di firi ni faasat texe na mu ni jubluwuma ci loolu daan ni li ma jublu ci faasat xilaamil yawma bil xayrayni insha ama yag fii ni dayrayni mooy faaf googi yi nga xam ne moo jiitu mooy furxaan alif gi mooy injil racine gi mooy saboor tatombe gi mooy tawret daan ni mbootum ñeenti téere yooyu yi laa wax ni xilaam yi daan ni mbootum ñeenti téere yooyu mi ngi ci ay xalimaam mooy bind gi mi bind xasida yi maanaam kon loola mi ngi ci ay xasidaam la wax nee na daal mbootum ñeenti téere yooyu maanaam suñu borom defal na ko ci xasida yi loolu yi mës na ko wax nga xam ni moom aji màgg ji ni mu koy faral di waxee maanaam lépp lu baax lépp lu gën daf koo jël maanaam daf koo moom laa bëgg a wax lépp lu baax lu gën daf koo moom aji màgg ji maanaam yàlla jox na ko lépp moom lépp ci ay loxoom waaye bi mu jëlee yu baax yooyee doon jariñ dafa jëloon la cay jariñ jël ko nag dugal ko ci biir ay mbindam muy xasida yi kon xasida yi moo fi des ci luy jariñ maanaam loolu laa bëgg a wax xasida yi mooy li fi des ci luy jariñ ku bëgg a jariñ ñooti ci
lu mu mën a doon ñëwal ci xasida yi di ko jàng saxoo di ko jàng ak di ko sellal di ko am ak di ko joxe di ko bind ak di ko yëkkati ci ku ko man di ko wormaal lool. xasida yi mooy lépp aji màgg yi loolu moom dafa nekk loo xam dafa war a leer bu baax ci mbokki murid yi ñoo xam ni xasida ci la sëriñ bi def lépp ndax aji màgg ji waxee na ko nu ne waxee na ko fu ne xissa yu siiw yi ñuy dégg ci lay dellu si waat rek sëriñ bi wax na ni dafa wax ni dama leen a bàyyeek sama doom maanaam su ngeen ma gisatul dama leen fi bàyyil sama njaboot gi muy ñu ni woy ay doom ci moom ak sama jumaa ji ak sama xasida yi daal di cee wax ay wax yu yime daal di wax ni sama doom yi ku ànd ak ñoom duñu réer duñu la réeral sama jumaa ji ku ci feeñ duutoo nëbbu sama xasida yi nag ku taxook ñoom xasida yi ñooy samay tànk daal ni sama xasida yi ñooy samay tànk te ay tànk ku ko topp bu yàggee nga gis jëmm ja mbaa nga gis lu bokk ci jëmm ja loola kon misaal mu leer naññ la ci ni xasida yi ci la ni mën a jaare ngir àgg ci aji màgg ji bu dee ku ni àgg la moom nag loola yeneen i waxtaan la waaye moom kenn ku ne na nga mel ci moom rek mooy sag àgg ci moom waaye moom fa mu nekk kenn jotiwu fa waaye mos naa wax daal ni jamono ngi ñëw li gën ci yéen ci jaamu yàlla mooy di jàng sama xasida yi gàntul nasaraan bi te gàntul nasaraan bi daal ni bu boobaa nag nasaraan bi ña nga xam ni ña koy gunge ca col ga ak waxin wa daal ni kon jamono joojee la gën ci jaamu yàlla ci yéen sama ñooñ mooy di jàng sama xasida yi te gàntul nasaraan bi te képp ko boo seetloo képp ku taxoo xasida gàntul nasaraan bi fa sansa moom mos naa wax ni itam doom ju ne dani gone meewum ndeyam moo gën ci moom te yéen maay seen ndey daan ni dee leen namb si ci man jaboot laa ju bëri meew te duma mural daan ni sama battuween nag mooy xasida yi am na benn naar bu ma sa ñëw ci aji màgg ji ne ko dañuy dégg sa ñoñ di wax ni yaa wax ni xasida yi moo gën alxuraan mu ni waxewuma ko noonu de dama ni ñoom sama ñoñ sama xasida yii moo gën ci ñoom alxuraan am na benn naar bu ko mas a laaj ni ko lan moo tax bu ndee jàng alxuraan ñu dal maanaam toog rek dal waaye bu ndee jàng sa xasida yi ñuy soppiku aji màgg ji ni mu ko tontoo nee daf ko yónnee xéewal maam waxtu xéewlu jot mu yónnee ko maanaam nu mu koy waxeeti sax am pepp la ko yónnee bii ko naar bi gisee la ni ndax jaawalewu leen ñu ne ko déedéet ku baax kee ñu ko yónni nee na nga xewlu ci mu ni peppum kase mënee su koo xewloo daal ni peppum kase de mënee su koo xewloo ñu ñëwaat ci ku baax ni ko nee na peppum kase dañ koo mënta xewloo mu waa di jël cere ndawal ju baax yoo xam ni dañ koo defar ba mu baax maanaam sax wax na ni ndawalu ginaar la gu am solo daal di ko yónneewaat naar ba daal di ciy xewlu ba sant lool mu ne ko xanaa saa noonu la demee nag waaw noonu la demee ci la tontu naar ba ne ko diggante xasida yi ak alxuraan noonu la demee waaw maanaam cere ba lees ko mën a jëfandikoo am pepp boobu laa bëgg a wax ba lees ko mën a jëfandikoo am pepp faaw ñu jaar la ko fan ko war a jaar li fépp ba defar ko ba mu doon cere ñu def ci ndawal defar la ko ba mu baax jox la ko nag nga doo ko mën a xew loolu yi nag la aji màgg ji def ci xasida yi mooy alxuraan aji màgg ji nee na xam nga wax na ne loolu kenn sikkiwul ne alxuraan mooy ndeyi téere yi alxuraan fi ko sëñ bi fekk fi mu ko jëlee fi mu ko indi alxuraan ni ki sëriñ bi meloon sëriñ bi mooy borom alxuraan wax na ne alxuraan mooy sama tool loolu yépp tuwaar fa kàll waxi sëriñ bi te lu wér la te xam nañ ko waaye ginnaaw loola nag dañoo waroon a wax nag bi aji màgg yi jaaree ak foofu ak alxuraan ba noppi ba moom alxuraan léegi naka la def alxuraan na mu def alxuraan nag mooy la doon njëriñ ci alxuraan te alxuraan suñ ko waxee ci mboolem téere yi daan njëriñ la doonoon seeni njëriñ dafa duggaat ci biir alxuraan léegi nag alxuraan moomee nag la ci nekk nag nga xam ne mooy ndeyu téere yi léegi boole lépp nag di kitaabul léegi léegi la ci nekk nag doon lu baax lu gën luy jëriñ sirru ba ak mbóot ma loolee la aji màgg ji dindi nag def ko ci xasida yi noonu la def maanaam dafa dindi nag la ci doon njëriñ def ko ci xasida yi moo tax mu waxoon daan ni njëriñ rek la nit ñi di wër moom lañ soxla te njëriñ man maa ko yor daan ni waaye du ma ko def ci alxuraan du ma ko def ci julli ci sama xasida yii laa koy def ko ma bañ bàyyil ma ko fi loolu yi la wax
kon lépp lu baax lu gën mi ngi ci xasida yi. looloo tax mu mos a wax daal ne alxuraan kat fasu naaru góor la woo xam ni day wàng te day tag daan ni gawar dëgg moo ko mën a war gawar dëgg moo ko mën a war lu ko mooy rek nag ñun xam na ne gis nga fasu naaru góor soo ko waree te doonoo gawar ba noppi mu doon fas wu wàng ak a tag amaana fa mu lay daaneel du la neex daan ni waaye sama xasida yi nag day fasu naaru góor woo xam ni dana ko tàggat du wàng du tag ku ci yéeg mu yóbbule ba fa nga jëm ak sa loolu waxi aji màgg ji kon sëriñ bi li mu jublu ci loolu yëpp astaxfirullah moom la mu jublu sax moo ko xam waaye liñ ci mën a déggee ñun ci loolu yëpp bokk na ci mooy maanaam ñu yem ci mbindam mi yem ci xasida yi xam ni moom lu baax lépp mi ngi ci ay loxoom waaye nag wax dëgg nag jëlaat na lépp lu baax lu gën defaat ko ci xasida yi loolu nag téewut ñuy jàng alxuraan kon maa ngi ci diggante alxuraan ak xasida sax daa mel ni ci la wax ji gën a jëm téewut ñuy jàng alxuraan téewut ñu di ko mokkal téewut ñu di ko bind ndax alali sëriñ bi moo ko moom waaye nag la ca baax di jëriñ daf koo jël def ko ci xasida yi kon li ma bëgg wax foofu mooy ndegam la baaxoon ci alxuraan ak la ci gënoon def na ko ci xasida yi naka noonu julli ak koor ak lépp lu mën a doon kon ku yabu yem ci xasida yi te xam ne xasida yi nag mooy lépp de waaye ci la lépp ne looloo tax léeg-léeg da ngay gis aji màgg ji fi mu ne day wax lu mel ni mu ni wajal kitaabati yamin sal yow mi fawqa salaatin xubilat wa saw mi wala lu mel ni nga gis wajal kitaabati ka kulli mursali yaa ma waxabte li ujura rusuli waaye yu bëree bëri mu koy wax ci biir xasida yi waajal kitaabati ka kulli mursali yaa ma waxabte li ujura rusuli ak waajal kitaabati min sal yow mi te yii ma wax yëpp mi ngi ci nuru dare ni ak yeneen ak yeneen yoo xam ni la mu cay wax maam kéemtaan la waaye dafa mujj nag gis nga ak lu mel ni tuwasilu aqlaami ilallahi xaabidan bila xalwatin wallahu abqaaka ma axna bari na lool fi mu ne yii may wax nii sax boo jàngee téere boobu yi nga xam ne moom la xaadimul xadim tuddee dooley mbindum sëriñ bi tan muul ko tam ànd ak beneen téere bu ñuy wax addiyaafatu déedéet bokk ak addiyaafatu samadiya da nga ko fa fekk beneen téere boo xam day wax ci xasida da nga ko fa fekk waaye dafa mujj boo gisee téere boobu na ko xaadimul xadim tijjee mooy bayit wam njëkk bi mooy doona makaati bil xibaadaat maha taqarrubi kullal masaaya jamaa maanaam lépp lu baax muy julli muy ko war sama mbind moo ko féete kaw kon loolu waxi aji màgg ji te ñun sëriñ bi moom duñ gëm li bàyyi leen léppam la ni maasi gëm léppam la ni gëm xasida yi mooy léppi aji màgg ji xasida yi moo gën a màgg lépp nan ko jàpp bu baax a baax te gën cee góorgóorlu ci di ko jàng ak di ko sellal lépp lu waay bëgg ci ak defaru ci lépp lu waay bëgg ci sa diggante ak sa borom lépp lu waay bëgg ci lu mën a doon ba ci saaxeer sax lépp lu waay bëgg yëgal ni la koy may mooy takkoo xasida yi borom Tuubaa yi ku ko taxoo di ko jàng di ko sellal di ko wormal du yàgg dara wala boog boo doxee ba ci kanam da nga yëg ni kat xasida yi nga nekk loo am ci kaw suuf moo la ci dimbali kon fawuñu góorgóorluwaat ci xasida yi bu baax a baax góorgóorlu yi nag fi muy tàmbalee mooy fexe ba di ko jàng fexe bay jàng xasida yi maanaam kenn ku nekk fexe ba am sa xasida goo xam da ngay taxoo ak moom di ko jàng ci jàngin wu sell te wattandiku soo koy jàng nag wattandiku wax di jàng xasida di ci dugal ay wax moom loolu moom maanaam musiba la ci ko koy def loolu gënut jàng xasida di ci dugal ay wax ñaareel ba itam ñu fexe ba di ko sellal bu baax maanaam di ko settantal tey wattandiku maanaam di jàngin woo xam ne xëy na loolu nag dafa jëm ci ab soññee waaye dama koy dugalaale ci biir waxtaan wi ndegam xam nañ ni rek xasida yi moom moo féete kaw lépp xam nañ ni it moom la ñu fi sëriñ bàyyil mooy suñu ndimbal kon nag nu ñuy def ba jariñu ci day mat itam nga waxtaanaale ko mooy ñu xam ni kon buñ koy jàng nag na ni wattandiku tamit di ko jàngee nu ñu neex ak yooyu beneen ba ca topp mooy ñuy wormal dolli xasida yi ak lu mel ni bërëbi xasida yi ak lu mel ni jëmmi xasida gum ci man di doon ñu koy wattandiku di ko teg ci ak basang wala di ko teg fu suufe nii yu mel noonu loolu kat gënut te dañ koy gis yaatu na lool léegi nag waxtaan yu mel nii ndegam day jàll xëy na bu ko nit digloo dégg ci yi xëy na mu mën cee soññi ko maanaam mu xam ne ginnaaw dégg na ni sëriñ bi kat nii la meloon ci lii la wax ci xasida yi kat nii la mel ci sëñ bi léegi nag na ni wattandiku nag buñ koy jàng na ni wattandiku ñàkk worma gi ndax Cheikh Ahmadou Diaw Paxa wala boog sëriñ Hamzatu Jaxate dafa mos a defar lu dollu xasida bu rafet ci ay seeni jamono te booba defar lu dollu ak a jafe woon boog te suñu jamono tey jii nga xam ni ku nekk saa soo bëggee dollu moom 2 téeméer wala 3 téeméer ñu dollal déedéet melutoon noona
nee na mu yor dollu xasida bu rafet nee na ku baax ki woo ko ni ko ndax li nga yor kitaabullahi la ndax alxuraan la mu ne ko waaw Mbàkke alxuraan la de waaye sunu alxuraan la ñun du sa alxuraan mu ne ko ndax ñaari alxuraan dafa am mu ne ko waaw yow de kitaabullahi mooy sa alxuraan ñun say tër sa xasida yi mooy sunu alxuraan mu ne ko xëkk saa fonk nga ko lool de ne ko fonk nga ko lool ne ko jamono gi ñëw nag dana bari lool ba mel ni jumtuwaay bii nga xam ne rek moom mooy journalum nasaraan bi maa ngi tuub ci nasaraan si ndax journal nasaraan la te ku baax ki dawut jëfandikoo nasaraan waaye xëy na kii nettali moom noonu la ko mën a waxee léeg-léeg loolu mooy sabab xeeti baat yi aji màgg ji doon jëfandikoo ca wax ja di soppe ko ñoo ngi tuub waaye mu ne ko dana bari lool ba mel noonu ne ko waaye bu boobaa nag la cay jëriñ maa koy jël téyel ko sama bopp ci sama loxo ne ko waaye képp koo xamante ni bii nag da nga koo am rek ngir bëri gi nii rek kayit ma bàyyi la kayiti kese yi képp koo xam nag fonk nga ko loolu def ko nii nga ko def su boobaa may jël la cay jëriñ jox ko mu jëriñoo ko kon leer na nañ ci ni fonk xaside yi mooy tax a jëriñu loo ko bërile te fonkoo leen bàyyi ko muy pënd ak poussière fu la neex teg daanaka sax loroo ci muy gën a yomb ci yow ci nga jëriñoo ci kon nan fonkaat xaside yi ndax xaside yi mooy lépp kat te mbind mii dafa kawe lool te màgg lool isaakatabtum tazza arshul baax yi wa sabbaxal malaa'ikatu baax ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci yoo xam ni ndax bu dee bind aras di jaayu malaayika yi di sàbbaal ak yu mel noonu naka noonu uktubu naaxilan min allaahi wa min xalamihi wa min hurufi lam amin waaw dégg nga moom nag ndegam ci lawhul mahfuus lay toxale ak yi moom daal kéemtaan la xam nga loolu dafa yéeme su ko defee yow mi ko yor nag xaw nga fonk ko maanaam gën a fonkat xaside yi gën a wormal xaside yi bañ koo jàppe rek loo xam ne moolukaay yeeku mul ni rek génn ko déedéet loolu du tax ñu jëriñu ci waaye da nga koy fonk lool di ko wormal di ko teg fu kawe kenn ku ne nag fa nga toll rek la nga mën a am ca na nga ko mën a wormale nga am loolu def ko ca wormal ko waaye yéene yiñ ci am moom mënee su ko wax ndax xaside yi kat boroom da koo fonkoon Serigne Cheikh Fattako Diop nettali na wax ni aji màgg ji bi mu liggéeyee al fulkul masahun nee na dafa woo ki dàq defar ay feggu mooy jasira ne ko defaral ko ay jasira nee na mu defaral ko ay jasira nee na mu woo ki dàq defar gaal nee na mun ko daajal ko liggéeyal ko gaal nee na mu daajal ko gaal nee na mu wala boog daajal ko gaal wala liggéeyal ko gaal benn la ci jëfandikoo nee na mu daajal ko gaal nee na mu woo ki dàq defar ab lal nee na mu defaral ko ab lal nee na mu woo ki dàq takkum néeg mu takkal ko ab néeg ca jamono booba nee na aji màgg ji maanaam aji màgg ji dafa jël alfulkul masoon nga xam ni mi ngi ci biir néeg bi ba noppi nekk ci biir gaal gi nekk ci kaw lal bi ngir lan fonk gum fonk alfulkul masoon te nee na mës naa woo maam Cheikh Anta ni ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko bismillahi ngir wan ko alfulkul masoon nee na maam Cheikh Anta nee na ma topp ci ginnaaw muy ubbi di tëj di tëj ba àgg ci kees nee na ubbi ab néeg nee na ma gis alfulk gaal goo xam ni ma nga ci kaw lal nee na mu ubbi gaal ga nee na mu ku baax ki jekk ubbi gaal gi rek ñu ko war këpp tëj ñu ko Cheikh gis gi ëpp na ci yéen ni ko diñu gis di gis alfulkul masoon ëpp na ci yéen kon xasida yi ñii la ko borom fonke woon nga xam ne bu dee ci yëkkati gi ku ko daan yëkkati gis nga bu mag yaan kuréel nee na am na bis mu jël biteel bu mag di leen ko sotti biteelu sikki ba mu yàgg mu sànni ko ngir xaal ca booba yaakaar naa suma juumut maam Cheikh Issa moo ko foraat ngir barkeloo biteel ba wala Sëñ Masamba nga xam ne am na bis itam maanaam Sëñ Buna di jàng muy génn di ko jox ba yàgg mu ne ko baraag bi ak la ci nekk lépp yaay borom bu subaa mu ne ko fu la soob fere yi yóbbu ko waaw fu la soob rek fere yi yóbbu ko nga xam ne noonu la meloon ci xasida ni fonkoon na lool jànkati xasida yi fonk jànkati xasida yi fonk ñuy bind xasida yi ku mel Serigne Moussa Halima Gueye ko ak ñu mel noonu nga xam ni dañ daan bind xasida ñi ci des xëy na dama tokk seeni tur fonkoon na leen lool maam ñi koy bind ak ñi koy yëkkati ndax ak Serigne Massam mi nga xam ne daan féetewoo léeg-léeg ci wàllu mas gi Serigne Amdou Jaxate daan nekk ci wàllu sottiwaat gi ñoom ñëpp aji mag ji da leen a fonkoon kon sëñ bi nañ gën a fonkaat xasida yi te xam ni mooy lépp aji mag yi fonkeelug aji mag ji ci xasida yi boo ci ñëwoon tey fi mu ne jataay bi maanaam dana mat sëkk te yow doo jeexal te mënoo koo jeexal lépp lu waat def ci xasida aji mag ji moo ko njëkk a def moo njëkk a takkal boppam ndiggam di ko yëkkati ba muy nekk ca géej ga daaj yii nii am na ci daaj yoo xam ci moom lañ ko mag ñi dégg
hëddiyee ni ko ku baax ki daan joxe kenn fekk ko ci ndax moom kenn du ko dab ci kenn du ko séen ci lenn ba di ko dab dégg nga lu mu xës def kenn mënatu ko ni mu ci meloon kenn melu ko ci xaal yi ko daan dikkal ci xasida yi du ci dikkal kenn nga xam ne mos naa woo bis sëriñ Muuru Jóob moom sëriñ Masamba mu di ko uppal taal bi ci biir ab néeg fekk sedd boobu ko daan dal tam dale woon ko ci biir fuur boobee nga xam ne wax na ni nekkoon na maa ngi tuub mooy ca fuur ba nga xam ni ban ko ca tàbbalee fa la bind sax wala xadd karam naa wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabbana wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabbana foofii la ko bindee bis boobu yi nga xam ni maa ngi wax sëriñ ma Jóob Masamba sëriñ Saalihu Lo la waaw bis boobu sëriñ Saalihu Lo di ko uppal taal bi ngir sedd boobu ko daan dikkal mu ne ci biirum néeg ba mu yàgg rek am koo xam ne ma nga ci biti xaaju bayitu jës bul xulóob alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitabil mustabin ma jamii niami alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitabil mustabin ma jamii niami nee na ku baax ki xaal dikkal ko lool mu ni ko Saalihu defe nga ni loolu yi ku nekk ci kaw suuf war na koo mën a wax defe nga ni loolu yi ku nekk ci kaw suuf war na koo mën a wax nee na xaal dikkal ko mu tàng jër ni ko Saalihu jénneel sawara bi jénneel taal bi mu jénne taal bi nee na nistuur mu dellu siwaat mu ne ko Saalihu wooyali ma muslihul kitaab mu ni den mën ko xamoo muslihul kitaab mooy mut Jóob Masamba nga xam ne xaal yooyu moo ko daan ak xaal yu kawe yoo xam ne kenn mënu koo nat kenn mënu koo xiyaas kon nga xam ne ku baax ki aji màgg ji dawut nangu mukk ñu jàng xasida fenn kenn di ca dugal ay wax moo tax daana ko wattandiku lu bu baax a baax nga xam ne am na bis mu wax ni buñ dee jàng sama xasida yii nee na dafa wax ni yéen doomu aadama yéen a tal ñi jàng samay xasida ngeen ciy dugal ay wax daani waaye malawul axlaa suñ dee jàng sama xasida yii duñ bëgg a noyyi ngir duñ bëgg xaraf raw leen ci daal di wax ni beneen feneen foo xam dafa wax ni fu ñu dee jàngee sama xasida yi kenn du ci dugal ay wax malaayika yi mën nañ koo tàbbal safaanub aljana te bu boobaa du ma ca man dara loolu sax la wax waaw moom nag tëlewul dara waaye dañoo jubloo jàngal doole xasida yi am na feneen fu mu waxee daan ne fu ñuy jàngi sama xasida yi ñu ciy dugal ay wax nee na malaayika yi ñu ciy dugal ay wax dañ leen di tooke daan te jenn tooke yi malaayika yi mën naa yóbbu ab jaam safaan ba nga xam ni malaayika yi ñoom buñ dee jàng xasida yi maanaam dañuy xaalu di soppeeku nii mu di def ñoom ñoo ko dàq def moo tax nga dégg sëñ bi di ko wax fu bare xaras di yaayu li daan yëngal aji màgg ji nag du fa bàyyi kenn waaye aji màgg ji moom dara mënu koo yëngal dañuy wan rek màggu xasida yi kon nan xamaat bu baax a baax xasida yi ci bind gi ci yëkkati gi ci am gi ci joxe gi waaye ci fonk gi ci lépp rek ñu fexe ba war malaat xasida yi kenn ku ne moom mënoo ñàkk am loo man moom waaw bu fekkee mën ngaa bind del bind bu fekkee mënoo bind nga fexe bay durus bu fekkee mënoo durus nga fexe ba di ko am bu fekkee mënoo am foo ko wormaale soo ko amee nga fexe ba di ko wecc ko di ko jox ñi ko am fépp foo fekk ñu ko fay jànge bu fekkee mënoo yëkkati fépp fu ñu koy jànge ngay teewlu ku mën yi yëpp nag nga boole ko ku ko mënul mënoo ñàkk am loo man ndax xasida yi moom faaw dañ ko war di def yi ma wax yëpp ndax borom def na ko yi ma wax yëpp kon nag nan gën a fonkaat xasida yi bàyyiwaat xel xasida yi te xam ne mooy lépp ñoo ngi daaneele foofu suñu kàddu di soññee bu baax nag ci rawatina jàng gi waaye rawatina am gi ak fonk gi am gi ak boo ko amee ba noppi nag di ko fonk ndax kat loolu la ci nekk ci aw yiwu ku ko xamoon moom maanaam bis bu set da nga wecc ko xasida ndax fi mu ne xoolal maanaam da ngay seet suñu mbiri adduna yi ñu ñor rek niñ ci sonnee kër faaw nga am maam kër gu rafet faaw nga am oto bu rafet faaw nga am ay mbasin yu rafet bu dul loolu am na ñoo xam ne bu dee ci mbokki soxna yi ñoom itam naka noonu faaw nga fexe ba am looy sol lu rafet faaw nga fexe ba moom daal kenn ku ne xoolal adduna ni ngi ciy sonne rek te moo ne loolu yëpp du dara de da ngay jékki-jékki xëy nii rek faatu wàcc fi lépp ana lu lay jariñ boo faatu weesuwul xasida yi ñun ñëpp fan jëm aji màgg ji lan fa yaakaar mooy suñu lépp waaye nag dafa am loo xam dañu ko defal ci xasida yi ndax daf ci indi xisa yu bari nee na sama xasida yi ku ko am di leen fonk
boo faatoo gépp xasida goo amoon dana soppaliku jëmm gépp xasida goo amoon la wax nag dana soppaliku jëmm ju taaru ñoom ñëpp ñu doon nag ay mbooloo yoo xam ni maanaam sa xarit yi nga gënoon a xamante adduna daan jonjoog ñoom seeni melokaan la ñu yore ñëwaat foofu di la fa wéttali yore fa ay melokaan yu rafet xel yu neex di la wéttali leeral sa bàmmeel lenn na ko mën a maye muy xasida yi moo ko mën a maye sëriñ bi nee na ku ko am noonu la ñuy def ak yow dégg nga am na fa neen foo xam ne loolu ay xisa bu gudd la moom bu gudd sax waaye lépp daa jumaat ci xasida yi ndax fa ko sëriñ bi daaneele dafa wax ni sama xasida naa wax xista bi benn yoon rek ñu jëriñoo ko waaye dafa am bis nee na ku baax ki yeex a julli si xam naa daan ko dégg waaye ñu déggaat ko rek a julli ji fajar lool nee na ba mujj mag ñi ni ku baax ki daa am ngànt nee na ñu daal di julli ñoom waaye nag kenn jiitewul ban defee loolu ba noppi sëriñ Siré Lo sànn day sànn baax te defaru lool sëriñ daana ko wax Siré ku def ndax mos ko defaru nga mos na ko koo wax sëriñ Siré daal di toog ak ku ñuy wax sëriñ Modou Cissé ak lenn ci mag ñi moom itam ku defaru ndeysaan yàlla nañu ko wàll nee na aji mag ji nis toot bi mu digg muy kàccati buntee di ñëw nee na bi mu agsee daal di nuyoo ni Siré ndaxam xanaa affaire yi julli nañ ba dem mu ne ko mbàkke ñi fi julli képp indi woon de def nañ ko ba dem di sëñ bi ni den ni ak saa yéen leen fi tax a des rek am solo daal di jiite ñu julli ba noppi mu ni bi ñuy nodd gu njëkk gi ak diggante bi ñuy noddu ñaareel gi de fa ma nekkoon doxum ñeent fukki at la ci gileem déggal loolu rek fa ma nekkoon doxum ñeent fukki at la ci gileem ñeent fukki at moom bu ko gileem doxee ana fu mu jëm xajut ci adduna di sëñ bi nag nii la diggante ñaari nodd yi fa ma nekkoon su ko gileem bëggoon a doxum ñeent fukki at la ci gileem daan ni waaye yeexal naa fi ci sama xasida yi loo xam ni boo ko sëfoon ñeent fukki gëléem yi tukkal dina leen të déggati loolu yeexal naa fi ci sama xasida yi loo xam ne boo ko sëfee ñeent fukki gëléem yi tukkal te xoolal gëléem li muy jël dina leen të daan ni waaye li ciy fanqat képp nag ngeen mën a gis fanqat mooy soo duyoon ak paan misaal la cay tuuroo toq yooyu nee na loolu képp ngeen ci mën a gis daan ni waaye lu ngeen ci gis na ngeen ko fonk te xam ni képp ku ci faatu ci yéen mooy ñooy jiitu ci yéen te la fa xasida yi man ci yéen ndul xasida yi mënu ko ci yéen kon ma ngi noonu mooy li ma doon wax loolu laa bëggoon a nettali xasida yi ku fi faatu xasida yi jiitu ci yow moo tax aji màgg ji mos a wax ni ku faatu bàyyi fi màndaxe mooy lu ñuy natte dana la xisaab mel ni da ngay daal di jaaxle ne kon di mucc jafe na ndax màndaxe lu ñuy natte rek boo fi bàyyee ñu xisaab la mu teg ca daal ni waaye boo fi bàyyee jéeli ba du mën a deesu la xisaab kon loolu suñu baa ngi lay soññ ci nga am xasida mos naa woo Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ñu leen na ngeen ak maa ngi tudd jëppatuma magam jëppatuma turam keneen ci mag ñi la mu ne ko na ngeen indi seeni xasida waaye bu kenn indi gum moomut nee ñu indi seeni xasida def ko juróom mu ni leen kitaabullaahi day benn rek la daan te li ma ci am ëpp na lii daan ni ak sama liggéey bi ni mu yaatoo ngeen ci am lii seetal loolu rek nee na Serigne Fall daana ko nettaliwaat ay jamono naan ak a neexoon sëñ bi wooluwaat ma kon la nga koy dégg mooy mujj na Cheikh Mouhamadul Fadal dajale loo xam ne yéeme na ku baax ki da daan dajaleel boppam ay xasida def na maam xasida yi moo ci gën a sonn ñun ñëpp kon xasida yi nañ koy am gi daal moom xam naa ni maam yëpp a baax waaye am gi dafa yéeme am gi ba noppi di ko fonk nag laa wax moo xam dangaa amee gaal di ko ca def di ko tëj di ca sotti gët moo xam dangaa am néegub xasida di ca teg fab lal bu rafet di ca def xasida moo xam dangaa am sax këru xasida moo xam sax dangaa am milliard tabax paleb xasida jar na ko yàlla nañu ko sëriñ bi may ban man ko tabax pale bu muride bu rafet ñu naan waa pale bi moom lu ko tax a jóg ñu def ci xasida waaw xasida yi képp a ko yeyoo waaw jar na jënd ay limousine yu baax yu mag ni ko Cheikh Mamadou Sëñ Modou Kara mosoon a defee ñu ne la lu ko tax a jóg nga ne def ci xasida yi sëñ bi seetete bi maam kéemtaan la faaw ñu sonn ci xasida yi nit ñi sonn ci adduna bu nu ko di kër yi bu nu ko sonn ci xasida yi faaw ñu am ci xasida yi loo xam ne ko fi bàyyikoo sa digganteeg aji màgg ji bu boobaa doo rus waaye li gën a doy waar mooy doonu murit bàyyikoo fi ñu naan lu mu fi bàyyi ñu xool amoo xasida wala xiyaasu billah yàlla nañ ci sëñ bi musal wala la nga am ci xasida daanaka mënees na ko wàññi loolu yëpp gënul ndax da ngeen di bàyyi xel am na soxna soo xam ne mos na fee bàyyi ko li mu fi bàyyi ko aji màgg ji nii ana lu mu fi bàyyi ndax bàyyi na fi dara ñu ne ko ñu dem xool ni waaw Mbàkke bàyyi na fi dara de mu ne ñu ne ko bàyyi na fi aw fas akub lal mu ne ci sama liggéey bi ndeke aji màgg ji bu naan ndax bàyyi na fi dara lay dara sax ndeke mooy xasida yi bu ne woon ndax bàyyi na fi dara ci sama liggéey bi kon da ngay xam ne dara yu bari am na
liggéey bi bokk ci waaye ndax bàyyi na fi dara rek ndeke lii dara mooy xasida yi mu ni ci sama liggéey bi ñu ne ko Mbàkke mel na ni bàyyi ko fi de mu ni nan jaay fas wi ak lal bi te xool ku rafet loxo wala nan jaay fas wi lal bi moom maa ngi nattabel na xam ci la bokkam déet maa ngi tuub waaye lu ñu mën di am moom fas wa jaay nañ ko mu ne nan xool ku rafet loxo mu bindal ko doon ci fukki way ak ñaar ci sama xasida yi ñu moomale ko ba noppi soog koo denc soog koo jébal boroomam la ilaha illallah gis nga soññi boobu kon xasida mënta ñàkk ci murit sëñ bi nan ko bàyyiwaat xel bu baax a baax loolu xam nga dina lool ak soxna sa nga xam ne daa jënoon àddina te doonoon soxna soo xam ne ndeysaan nam war a mel sax melu ko sëñ bi di soññee ci nan ko taxaw ba mu yàgg di ci soññee lool waaw ba nga xamee ni denc nañ ko ba noppi mu ne xanaa li ma def jaaxal na leen ñu ko waaw Mbàkke mu ni moom kat dafa amoon doomam ju mokkal midaad yi waaw doomam ju mokkal midaad yi malaayika yi wala bokk aw bayit ci midaad yi ñaari xis yëpp day ñëw am na ñuy wax midaad yi am na ñuy wax aw bayit ci midaad yi waaye lu mën di am midaad yi la rek nee na mu ne malaayika yi yërmande yi ñoo ko yàkkamti woon lool ngir teral ko moo tax ma doon leen soññi ngir ngeen jébbal ko boroomam kon nag xasida yaa ngi noonu waaw ku ci raw ba faaw ku ci man ba faaw ku ci jiitu ba faaw yàlla nañ ci raw yàlla nañ ci man yàlla nañ koy am di ko fonk sëñ bi nañ am xasida yi ngir jëmi aji màgg ji mbokki soxna yi tamit bu ci kenn des ginnaaw xasida yi mooy lépp nañ koy jàng te di ko am te di ko waggar te xam ni mooy maanaam mooy matériel bi gën a riis mooy xasida loolu la bëgg ñu xam ko ndax Xaadimul Xaadim am na fu muy waxee daan ni nit di kër ba tabax étage maanaam li sëñ bi bind te mu feeñ nga dajale ko moo ko gën a yomb te dangay gis koo xam ne la muy kër ci àdduna du ko jariñ dara kon nag sëñ bi nan góorgóorlu ci xasida yi mbokki soxna yeeg mbokki góor yàlla yeeg ñëpp bu kenn dem ñu des ndeysaan ndax àdduna bi moom day jeex daanaka lu fay amit fi nga koy ba waaye xasida rek nga mën a am bàyyi koo fi maanaam mu lay wéy di la jëriñ kon daal soññee baa ngi noonu waxtaan waa ngi noonu ak soññee bi ñu ngi tuub bu baax a baax xam naa li ñu bëgg a wax tam ne ci suñu xol mënuñu ko wax waaye nag xasida yi yàlla nañ ci aji màgg ji gën a nargan yàlla nañ ci aji màgg ji gën a may ay ndimbalam ak i tawfeexam ak i xaas ndax lépp li Cheikh Mamadou Mountakha waxoon da ngeen a am xaas yàlla nañu ko sëriñ bi te gën di yokkal ñu gën a jox suñu lépp xasida yi ngir gën a mën a dund maam Cheikh Ibrahima Fall ngir gën a mën a yëg aji màgg ji gën koo bëgg gën koo kennal gën koo wéetal ndax xasida yi moo ñuy ñoddi di ñu jëmee ci loolu ndax fi mu ne boo seetee nin mel ci maam Cheikh Ibra nin mel ci dund màggal gi màggalu Tuubaa gi xam diñ ko xam ba di ko dund waxtaane gi ni waxtaane aji màgg ji lépp rek li ñu ko may lenn képp la mooy takkoo xasida yi sëñ bi xasida yi ci la sëñ bi def léppam ku takkoo moom dëggal rek boo doxee rek bunt yi di feeñ di ubbeeku nga xam ne aji màgg ji rek a fi ne kon yàlla nañ ci sey ba faaw jërë ngeen jëf ñoo ngi tuub bu baax hakaza jërëjëfati aji màgg jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall hadiya aji màgg مع سلام جالب لحسنات وآله وثبي خير الأمم ولا توجه لجهاتي الغمم